aussi warul tax nga ñàkk yaakaar Vito dafa am koo xam ni il est journaliste comme nous mais c'est un Martiniquais il s'appelle Michael Gouassit mu nekkoon ci rédaction yi di liggéey il était tellement beau rafet borom bi mayoon ko taar ba pare liggéeyam mu mën ko amoon xaalis aussi benn jour mu tëdd daal di gént def choc bi mu tëddee gént def choc mais teewul bi mu xëyee fi mu war a dem mu bëgg fa dem mu jël véloom nee na may dem fi ma waxoon dama fay dem bi may dem nee na ma ñëw ba agsi ci intersection bi am benn camion bu taxaw nee na bi camion bi ñëwee ba jege ma nag soog a taxaw daal di may wax ni ma jàllal mais xam nga des fois nit oto taxaw ne la jàllal nga génn na le fekk ne am na koo xam ne ma ngay ñëw na le waaw nee na bi ma camion bi borom chauffeur camion bi ni may ma ni ma pour ma dem nee na bi may dem ndekete am na benn oto bu doon génn nee na man xam nga lan laa dégg man lan laa fàttaliku tëll ji nee na camion bi dafa taxaw ni ma jàllal ma dem tëll ji daal fàttaliku naa ko beneen bi itam neen fàttaliku naa am na ku jigéen ku taxawoon nii yem ci net nee na ku jigéen gi dafa ma tiim rek daal di yuuxu ni kii àddunaam yàqu na parce que dafa xool ndekete benn loxo baa ngi fële waaw benn tànk baa ngi fële ci saa si moom il est devenu handicap moom Michael Gouassit alors mu tëdd lalu hôpital nekk dans le coma 2 mois yoo xam ne daf ko nelaw xamul fan la nekk 1 an 6 mois mu nekk ci rééducation moom Michael Gouassit mu def 65 opérations chirurgicales moom Michael Gouassit alors ci biir bi mu nekk hôpital jabaram bi mu amoon bàyyi ko moo tax des fois jigéen ñi dañoo xaw a day waar mais ñëpp yamuñu ci biir hôpital bi mu ne woon jabaram dem bàyyi ko parce que jabar ji daf ko xool dal ni kii amatul loxo amatul tànk kii moom dundam waaw non kii moom dundam jeex na kii moom mënatumaa yor mu daal di dem bàyyi ko xool ci situation yi Michael nekk mu dem bàyyi ko xaritam yi mu amoon aussi dem bàyyi ko il était seul Michael dem na ba mujj gi moom ci boppam mu ni yàlla man leen rek lay xaar mooy nga jël sama bakkan parce que ma vie amatul sens je suis un handicap amatuma loxo sama tànk mooy loolu donc man sama dund amatul sens mu découragé di xaar dee benn jour daal la tëdd jékki-jékki rek mel ni yàlla dafa am lu mu ko ilham daal ni ko mais yow lu tax ngay ñàkk yaakaar mu ne ko yow li ëpp solo ci doomu aadama te gën cee rëy nga xam ne bu ko utiliser fu mu bëgg a egg mën na faa egg yaa ngi ko desee muy lan mooy sa xel sa xel mooy sa koom ndax nit bu utiliser xelam fu mu bëgg a egg ci àdduna mën na faa egg mu mel ni dañ ko wax loolu nag mu amaat beneen himma nag daal di jug nag commencé daal ni il a parfaitement raison dëgg la amatuma tànk amatuma loxo mais xel maa ngi fi su ma xalaatee mën naa teg ay projets yoo xam ni ëllëg mën na ma jariñ mu commencé di ci xalaat di réfléchir commencé utiliser xelam yàlla sax dafa wax ni yaa ulil albaab alors ci noonu ci 3 ans Michael Gouassit taxawal 7 entreprises macha allah 7 entreprises jël ay nit di leen liggéeyloo il est fortuné fi may waxee ak yow xarit yaa demoon ana soxna sa demoon parce que jàpp na ni kii mënatul a jóg fi mu tëdd Michael Gouassit bi ma lay wax nii dafay dawal oto montagne bi gën a kawee ca Martinique yéeg na fa ànd ak ay xaritam ñu di ko jàpp ba mu yéeg ci au sommet ci montagne boobu ci lan ci pas-pas gis nga ce qu'il a réussi à faire après tout ça moo tax on n'a pas d'excuse yow mii laay waxal yow mi ma wax ni da nga dem ba amatoo excuse da nga ñàkk yaakaar wala li Michael Gouassit dundoo ko te